خسر لو خود فی دارا دارا تو جو سگاله دو فی دارا دارا تا خسر لو خود فی دارا دارا تو جو سگاله دو فی دارا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبالم يمي شوار سين بكو لخادم كبه كاسا ماس كب سكرين بكواتو جمبري. أها يو كورن نويري يو يانيكو نواني كون بران نواني أمسي ويجن خوما يلتل خوما أي پانتو ينلا داجل خوما يو ياتخ دالمانم نيوسي جاك يك اكوال يك دار يك يو ييب. Bonjour. Bonjour. Sois pas timide, tu sais, tu peux me draguer. Non, merci. Les femmes comme moi sont inaccessibles. Vas-y, invite-moi à boire un verre et je dirais peut-être oui. Je préfère que vous restiez inaccessible en fait. Papa Konop. C'est Yaye. Yaye Konop. Yaye Konop. Yaye Konop. Papa. Yaye Konop. Yaye Konop. Coronavirus. Ouais. Coronavirus. Je suis. Tu es. Il est. Nous sommes. Vous êtes. Nous sommes, vous êtes, ils sont confinés. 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 Dans le golf secret. Ouais, as, man, nak jowew man day nondé. Man bala bala dara di xew dara. Da ngoy yonne nday 2 euros wala 3 euros. Boy 3 euros ñaata la? Waaw. Corona ki ma fajj coronavirus. Corona ki way xam bo xamul da ngay nopi non xam na ko ror ki bi na li mo la yak yeen senegal xamul len dara ba bari beug beuri wa ko ror ko dil dama am ganni paulish paul ngene gaay buñ la setané ñom ñoo dof dama koy waxar pour nit ñi kon go comprendre waaw tay way ku mu jolo da nga setané ben xama déjà xamna ni may way baxul neex duma la woyé bébé duma la woyé mo namour duma la woyé mon cœur ndela ndayam la lay wowe mang lay wo bobu legi jelo sa telephone ya gëna xam li nga def sa bo liré sama audio fasena sa nday bo city amna équipe torop ak sen défenseur mom luñu tudd yé lapport bo xoko gomb legi défenseur luñu tudd dé si lapport wa tegn na ko tegn la waxuma tegn gundu da nga dig mo wax lako xana waxuma la porte xana lajum jour num tuddu ah mom na la laké motax man la porte waye leg la nga bëgg wax nga mama tegg gundu bi kay leg la nga bëgg yow lay tegg ni bo xam jour num tuddu la nga nopi wa nopi na mais yeen boy lan ngeen di wérante ni xana daf bi makay laj jour num tuddu mo wax ay waxu buntu xana mom ki la lay laj la porte bo su mune dara na jams yow kañ ngay comprendre da bom jour Manchester City bu tuddu la porte wa nama wax lol parce que buntu mom buntu la rek ah nga deug de mais sauf que buntu bi nak joueur la ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam Je suis sur PlayStation, je suis sur PlayStation. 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 Je suis sur P
jabatuma ni dila ashhadu allahi ilaha illa ko waxe mariama kan ci angleterre neena ko pushin pushin neena nayu ko rek ana xamoni ni ñay dang may fatali bu may dogu dogu neegu ko fofu fatali wu ma la fa lu fofu de ba gaz bi wacc ni amna dakal amna chef kewdugu bakel kungel kaflin jajay lambay that's good mumbai okay wakadugu mumbai mom moy wax ne okay mumbai lambay put banni banni okay banni put bun arabi mo kay wax lu tit tit tak tak put bun yeram nalo boy ndogo day day sa yu defar neer yi fi jaru xex gay ha okay dimbu jox tagiri jox la pen dambe jox la ci rek new jox la sosu pomiter li bu la doyul xedul lay nay dembu jox na la tagiri jox la pen dambe jox la ci rek new jox la sosu pomiter li bu la doyul xedul lay nay corse ne conté bu jël gadi gi lay mas nga gëna senegal sa papa ak sa yaay ko ci gëna xari tol sa papa sa yaay sa papa mëss na la dor sa yaay mëss na la dor mëss nga fakh gëna seen kër mëss nga tek dil sa papa wala sa yaay est ce que am nga meilleur ami sa papa sa yaay ak sa meilleur ami buñu don lap nga am choix sauver ben nit kan lay don sa papa sa meilleur ami sa yaay mëss nga fanan sa kër far wala sa kër gel gel yi nga jota am ci sa life wala far yi nga jota am ëpp nañ 3 ëpp na 4 ëpp na 10 mëss nga redoubler sa classe mëss nga jël pay sa classe sa bir mëss na daw en pleine route mëss nañ la ramass mëss nañ la agresser mëss nañ la sacc question bu mujju bi nak est ce que mëss nga sétane lili jor